Ma khalifani sayyidina
Sheikh radiyallahu anhu wacce ba ci mam alhadji abdullahi nias mo ñu teunk ñun ñep ñu bok tay fanan ci guddigi ni lan moy guddigi guddigi yep guddigi nante yalla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam yonent mi nga xamne ku neexa tagla waye ku naqade tagla yonentu sunu mbokk peul ba mañ ko waxe ne yonent dafa nexa tag muné man sax dé man nako tag dem ci gamo gi wayi nex rek mu yotu micro bi nangako ci seigne mass tié micro bi taxaw lu yag ñu ne pour la waxal bok muné ah mu takaw rek mu takaw takaw ba mu yag sallallahu alayhi wasallam mo baax né wallahi mo baax mu seug ci lool rek ñu paré nak yo pour lo li ngay taggé yonentou mu né ha kèn mu fé mëna wax lu passé mo bax dé lu wax ju guddu guddu mo bax rek nga mëna dégg waye lu gatt gatt hit mo bax rek nga mëna dégg kon ku néxa tagg la waye ku naqadé tagg la ndax li tax mané ku naqadé tagg la tagg yonenté yalla muhammad mu jaar yoon go xamné ku lay dégglu xamné yaangi dégg yonenté yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg wo wa jafé yoon wo nak ci la mam khalifa nias radiyallahu anhu rawe kep kuy goru yalla mom kenn ci yonent yalla muhammad fukki junne way ak ñaar 12000 ver mom kenn motax bari na kuñ fi naw bo bolé hon lam bind ak la moromam bind ak la moromam bind bañ de juroom ñaar duñ tollu mam khalifa nias ci wé lolu yalla ko ko jaglél motax ba lambe xam xam teggi gaay kacior bu reebe ibnu mayyaba al jakani walli ci bir ñew andi ci ay galgal yu kenn man troc téré ba te ci assi mbollem fuñ xam ci bir makka duggal neen fa téré ba mu teppic al siri gi yonent yalla bi sidi ahmed tijani sirf radiyallahu anhu juddo marok gi sahmat tijani sirf radiyallahu anhu tedd
téré bi ñofa lambé fa diiram ñetti at téré bi te picc waye ba téré bi dof dof lo ba duggu bout Sénégal dof dof lo ba yex ci dëkk bu ñuy wax Sokone Mamal Hadji Ahmad dem bu Sokone lire téré ba da ha ciowlé bari dé waye téré bi dé bu ko fi Mohamed Aminata tontu kenn du ko tontu ñi jël téré ba andil ko Mam Khalifa Niass fekk ko ci xoyof ga mu ngo sel ben folate bu gatt xoyof lol nek ci bin barma talibé wër ko muy door bala xala ah ñi ñew jox ko téré bi mu ne téré bi moy lan ñu ne téré bi dé mo tuddu Khariful Jani téré bi la borom bind tuddé ko ne da fay dok meññatam tidiane mu ne ah téré bi dé du fanan sama kër wala budé fanan sama kër fa gëna hés ci kër gi lay fanan yobulen ko ci douce ba téré buy tak qasiyahu ta jam sobe la yobulen ko ci douce ba ñu jël téré ba yobbu ci douce ba mu jël téré ba bu xeyé dem lire gis la gor gi wax ci tay tay ak laxas ci xéti xam xam yu ñor mu ñew tok ci mbaram gata xam ma diko tontu ben par ben mbolem luma ibnu mayyab mo so wax mam khalifa ñax daj ko sanni ci xal ba nako da nga gatt xam xam rek sa xam ali wa suri wut ndax bu sa ali wa suri wut widi warut la wala fi dañuy wax ne ñaar yi mo gëna bon defantu baxut ak jangantu yalla yalla musul bi bo janganto jeexalo lu may laxdre xasmayu deba xam xam bu jog nga dug ci lo wax nga ne laxdre neenal ta laxdre lim wax bari wut Serigne Hadi bam ñukoy jangal mu ne mo ngi melni ki sangu ci wanak bi yor ndox mu tuti xebal saabu bi bam mu def ci yaram bi bam mu daj mu wara ko wacce ak ndox ndox ma jeex ñakko na sangu ko gën xam xam bu niw non la mel ci borom lolo dal Ibn Mayyab Mam Khalifa ne ko nak sa téré bi doxna wërna ba yek ci man waye da nga xamne man mi de limay xébu xébu man daamalu gatt li ci bir mbaram ga taxmi man la yalla jaglél ci digënt ku wéx ak ku ñul lu jaglélu kenn ci xam xamu bayan ak balaxa ak badiya muy xéti xam xam yi gëna for ne ko man qassahu bi wadhihi al bayani min bayni kulli al bidi wa shudan Mam Khalifa Niass momu nak qasidam bi nga xamne tay mom la Oustaz Seck Wilane mi doon jang di qasida bo xamne mom kenn moko bindal bopam ci tarjuman ba limay bëgg wax Mam Khalifa mo ne xif bi ribo suñu mbokki way ka di mang len di bayilo xel ci bat bob ñu bari xibri bo lañu wax duut ko de xif bi ribo lañuy jang qasida bobu Mam Khalifa ne nak kep ko am soxla lu soxla ba reey reey kep ko am loro lum 10 10 kep ko am njaqare lumu 10 10 nga wet yow kenn jang xif bi ribo ba mu jeex tak nga tewlu melo yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam Mam Khalifa neena qutiyal ha soxle ba day faju ci num gëna gawé xif bi ribo mom deugna ci maulay al hadji ibrahima niass mu waxone duñ ko jang ci tante mukk ba mu jeex ludut kun kenn ci mboloma yalla wan nako leeru yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax setlu len limay wax musulunu gis ñu jang xif ba mu jeex ci barab te kenn joyut fa munu nek leeru yunus yalla muhammad moy xelmat ci mom du dor xol bi ronkañu di genn munu ñak motax lu way mana way way lu bat ba neex neex do tolok Mam Khalifa Niass ci we motax yeen seigne mass am ngeen sas de téré bi hey bala ngeen ko jéxal esprit bon momu nak ci len bëgg tuug duggu tuuti barkelu ci ndax guddigi weyna duñ mëna jéxal qaside bi lepp waye dañ ko jéma def li ñi wax wër ndombo jaar ci buntu bi genn ci buntu ba ca dess dañ koy teunk rek qaside bi Mam Khalifa ko tuddé kasful qumma fi madh an-nabiy ar-rahma turo siwna de waye amana benen tur buñu tuddé kasful ham
wal ghummati fi sirri sirri hayni rahma dafa bari tour de ta nak arab yi dañuy wax ne inna kasratal asma'i tadlu ala sharafil musamma bo selona qasida bi biko mam khalifa ñass di bind dafa tombé won ak mu bind lamiyam yek mimé yu bari comme bi fi bay mam gordon jang ben ci mimiyam yi ñi nga xamné xolam kañaan dafa laxos ci sen xoli dañ dañ wax né ah khalifa ñass limi woy woyut ko nari gannar yi no ci ala jadd lay ñass ñoko fay woy mam khalifa bayyi ba nari gannar yi laxas ñibi ba kenn benam nar bu konku desatu fa mu jël nak li gëna jafé ci xam xam jël bahru bi gëna jafé muy muju tass nga xamné mustafilul fa'ilatul muqibun mu jël qasida bi nak rof ko ci bahru muju tass def ci ay xéeti balaxé yo xamné ni kenn mënul lako wax bi qasida bi génné nak ñepp nak doora nangul mam khalifa ñass liko yalla defal kon qasida bi daf ko done bind ngir teggi tuuma ndax dañ ko daan tuumal ne limi wax waxut ko nari ganar ye koy wax ndax li wax ji rafet ji nit ku ñu won ko ma wax ngok serigne bi neene tuuma yag na ci nit ku bax yag na top nit ku bax de mo dalon yenente yalla yusuf tuuma gog mo top yenente yalla musa wallahi tuuma joju mo top yenente yalla muhammad ñu diko jay lu ne dof la sahir la dof la lu nek ñu tuddu kazzab la lu ne tuddeneen ko waye na al haqq ya'lu wa la yu'la alayhi naqul ja al haqq wa zahaq al batil in al batil kana sahuqa kon sang wi dama bëgg ngeen yëkëtil ma tuuti ci xef bi rew bo ñu daldi ci barkelu ay beuyit ci ñëlbel gi barkela ko ndax ñamuhu ñoo ñak wax ci buñu kilifa yi wax lo ci ndigalal kilifa yi waye amon nañ ngantal wax ndax li fi baye mam ngor jour doyna seuk kon dama bëgg ngeen yëkëti xef tuuti rek señ bi ñu barké lako su ko defé ñu barké la ci yow bo helba had hakizin nalqad asbirwa Arab azab, holy day.
lo téré bi ñi tiddé xif biribu goor gi bim koy tag dafa def li ñu tuddé xassal tuuma jé ko dalon ci hamsiya la doon daw ndax hamsiya bamuy tag yonentu dafa tebré ne ko antalil kawni bahjatun wa baha'u wa tajallat bi nurika salma'u gayna goor gi dafa man taway yonentu yonentu bokoy tag da ngay xassal ku lan moy xassal da ngay tag gent wala ngay tag ay kewel wala ngay tag jongoma wala ngay tag gor gui ne ma len ko dakk di budé xassal rek ngeen bëgg ma len ko dakk dama ne xaar len ma def lu ñu tuddé tejirit ci balax damay jël sama jëmbu je tag dag ko def ko muy ñaar benn bi taxaw di mo xata ba wante ak benen bi di wax ak mom xam nga xif ci batab arab moy taxawal ndax kenn ku taxaw mom kenn kan lay wax taxawal amut ko kon dafa def li ñu tuddé tejilit ci balax dafa génné jëneen jëm mu taxawal ko falé mu melni jëm jojé day dox mu ne ko hé xif taxawal la wax mu ne ko fu may taxaw mu ne ko birubuhin ci ay pak ay terrain ay gent yo xamné dara nekku fa waw ten de gent yoy fu nekk mu ne gent yoy bawali rapuna yagna gent yi ngay wax diko jener ñun ñikoy wax xamoko gent yi imam khalifa wax moy bi taxi makka ya ngay seen ci etat ya ndax neena fu yunus yalla muhammad don dund te dund tut fa fofa gent la motax mu ne ko biru buail bawali mu ne ko bo fa taxawé nak mangi sakku ci yow wapki nga joy sininan ay hat yu taftale xam nga waxut ben fan waxut ñaari fan te gis nga joy yoyé bokoy joy ciofel lay don da xam nga joy ciofel ak joy naqar ronxani duñu ben xolama wi neene nit ki buy joy ngir naqar da ngay gis ronxani da fay def ben wex wex ni bu noppé dang koy xam ci mom ndax da fay las waye bu dé da fay joy mbekté mam khalifa ne da fay wad par ben haynahu tansurun minhu wa furada amna yo xamné ben lay don masna wa minhu furada ci cheikh tidiane ngay gis ronga ñe rek di buti borom day wad ben par ben waye nak ki joy par naqar mom day gis mu def ben waame rek wuti ci kiñ bi kon ñaari ronga ñu diñu ben bi mbekté la waye bi naqar la ma ngi xalifa ne bo fa démé nak fa joy yi mbekté muy wad ben par ben al qawali ad yay waji wey nak la wax nak fa joy bo démé nak ca place bobu joya bu mu nek joy yu gatt dé wal tasqi na nga fa sakko nandal ha muy nek demir yahudu ilal makan place ba bo demé na nga joy ba place ba toy xep mu melni da ron taw ronko joy ko amul tiefel gu ma ci yentu yalla muhammad atanoko way lima koy nandale ba place ba toy xana da ay ronkañi kessé xana damay wuti ndox di rot mu ne dedet kula damhi la bepp ronkañ bu mu nek ci yow ci loko joy ta joy ko ci yentu yalla muhammad pertango lola waral Yunus sallallahu alaihi wasallam ne bu yowal qiyamate safara bu deme ba nga xamanteni mu nga départ gelex gelexi wuti yeferi di four ndax takadu tamayyasu min al-ghayz kullama ulqi fiha fawjun sa'alahum qasanatuha alam yatikum nasirun qalu bala qad ja'ana nasirun fakazzabna wa qulna ma nazalallahu min shay in antum illa fi dalalin kabir safara nak budé ba tollu fofu gaay nak yuxu ñan lan mo ñi xétalé ci safara dañuy gis jenn jëmmi lèr mu yër ben kaas bu ndaw ñew rek tour ko ci safara safara fayandor lepp jeex tak ñu né waw kaas bu ndaw bi nan la mëna fayé safara su bari ci ñu né kaas bi ngay gis mo doon ronkoñ ñinga xamné seeni borom dañ den joy ngir sop yenen te yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ronko ñoy du la suuf buy genné sa bëd rek malaika yi xawnen ko yobbu ko xaras lola nak lañu mam khalifa di ñaax di ci ñaax bopam motax mu ne xolal yahmi la wax xam nga baata bi yahmi man na nek tahmi ci tafa'ile la rek waye moy luy doté ko
xam nga may ñaar la amna ko xamne da fay ñew mosal la wéccet amna ko xamne da fay ñew kontu tuti jox la amna ko xamne bu ñew bu lay may mom du xol day joxe rek mam khalifa neena bo dem bay joci nti yalla muhammad tabel tabe gu tolni bul dese ben ronkoñ way li nga yor yeb doti ko soti ko ngir jimmi nti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa place yoy may fa mune durun ay keur la yo xamne haitu man de minon na uhele agayam gaay fa dekké hon man khalifa nyas mi di wax ak yeen dekk fi ci kawlak gaay yoy dekké hon makka ñom hamza ñom aliin ñom omar ñom usman wallahi minon na le wax ju graw lay wax fofu motax mak netalil na ma luma ñemehu tan netali way dana ko jundi neena xamna jurum ñaari mak ño xamna ci senegal jurum ñaar ñoo ñep fekke hon khaswatu badrin ñemena wax ne mam khalifa nyas radiyallahu anhu ci la bokkon amna menen mak mo xamne hormay tax duma tuddu ko way da na tok ba yag rek mu ne wagas daraaji ñu gis ligé di ne ko gor gi lo def li mu ne bi jam buñ ma jamon ci badar la senegal liko yalla defal lu neew la ci ñuko am mam khalifa ne minu naga yoy de ta xolal digënte mom ak omar ak usman ne mila jouni at yu tek jouni at ak ñet témèr doxna sen digënté yu tek wéccet waaw légui ki nga xamné néna minon nako mu dund jouné hat man ak ñet témèr yu tek man mo dooru judd man la minon nako doma laaj fako miné motax qasida bi ñu koy jang di dem rek waye bayiwuñ sax xel goor gi nim koy waxé motax mu né durun haytu uhaylan kañ nga ko minon si nga nim koy lay dé biha samana al wisali ci jamono joko lo hon man ak ñom am andi lo hon yadan bi yadi lo hon samana al wisali yadan bi yadi lo hon ñu nan ma am manalen andi man ak ñom joxante lo hon loxok loxo mune nak gis nga barab boba anisat ka dana le wetaliko batay suñ mbokk kay boy kadi mang len baylo xel fofu ñu bari ansat ka lañuy jang anisat ka bara bobo bo fa taxawé dana la fatelo xam nga doom adam lim gëna bëgg ci jamono ji ñun liñ gëna bëgg kër gu rafet ci la bokku dé waru way wu rafet ci la bokku dé soxna yu rafet ci la bokku dé da melni ñun ñett yi buñ ko xamé suñ dund neexna fi jamono tolo la wax mam khalifa né lu so jabar rafet lu sa dom taro loko bëgg lu sa kër rafet lu sa waru way rafet bo taxawé ci barab ak yëneenti yalla muhammad faté lepp motax mu né anisat ka dana la fatelo fi kulli darin wa kulli ahlin wa mali lo xamone ci njabot dang ko faté lo xamone ci halal dang ko faté lo xamone ci teranga dang ko faté fofu barab ak yëneenti yalla muhammad rawdatun min riwayatil janna yëneentu ko wax sallallahu alaihi wasallam yalla bu ñu humbu ñun ñep ci barkenti bark cheikhou tidiane serif mam khalifa nak def lu ñu tuddé in qadarat ka rasuman xam nga ba légui mu ngey wax ak jongoma yi mu ngey wax ak barab yi mu melni dafa jël nak ben ndaw si ñu tuddé rasum mo rafet ba melni jigéné hurul ayni bëgguñ ci jigéen yi ka ca gëna taru kañuy wax ne ki moy miss jigéni horul haynihi bëgguñ leen jam ngir tar bi yalla def ci ñoom dañuy wax ne bo jëlon jigéen ji gëna rafet ci adina yobbu ko ci horul haynihi da fay melni mbam ak ben bëtt ci seen biir ngir ñaaway borom xam xam yi neenen buy kenn ci horul haynihi gennon fijante bay fenké taxaw ne goris adina bi salaamu aleykum na ngeen def yëkëti leen loxo rek goor ñepp anda dé ngir tar ba ci yalla def ci mom horul hayni yoy nak yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena ku saxal julli jurom top to ko nam woré yalla dana ci din ko lo tollu ci jurom ñetti témir ke ci gëna neewi jabar dana ci am jurom ñetti témir motax jigen ñu su gëne bo ñëmi wujji dé haljana mom amut kenn ak jëkëram ñeppay wujje inshallah mune nak mu taxawal ndaw si nan ko in qadarat ka rasuman minha khalifa qabali amna ndaw suñu tuddé rasum ku rafet la ku taru la wallahi ku takko ak mom bo tekkaliko ak mom sam xel yaq do gis lego lek
ku ci am soxla lego leg ñu tekkaliko mu melni ko tagaliko sagom serigne bu mu xam dana fa dem ñaan lu ji khalifa gum xam dana fa dem pour mu defal ko médiation mu té rek lolou da fay am nit ki nak fa nit ka tollu ci mom la bu ko yedd de bu ko yedd ndax yalla man na la na tollu mel non lele nga deg ku ne amande diou xam ak lum gis ci jabaram ah lam gis ci jabaram moko xam la gor ga demone bam yore jabar ji teko lol mu dem kalamé ko nijaay ji wax ba sonuma mu ne ko fasel sa jabar ji ki neena ko tane mu xere fasé jabar ji dem ruuji gaddu simiñ wo gor ci gajji bi ba son ñew hak ci neen may ma ndox ma nan ken gennut mu gaddu simiñ huuti keur nijaay ñew ba ci nijaay ji mu ne ko nijaay waxo deug de sama jabar ji de limi bon mo tane neen sama jabar ji limi bon suma waccan dama may ndox ma nan té nak ñewna ci kër gi ne ko neen may ma ndox ma neen may ko ma ngay jëli sama jabar légui nak gor gi bi muy défé xassal bo sélo juroomi bi di rek ci la def xassal nak do def nak li ñu du takhallus ci ulama wu balax genn ci lim doon wax nak ñaari jëm yim defoon mu genn nak taxaw nak di wax ak benn jëm ji ñi xam lim bëgg wax lan la mëna xamna jëm ji may wax ak yindi wa aw qad ta'alna bistiyaqin tiofel ñep xamne nak ki taxal tiofel mom dootu jëm tiofel mom koy taal ci jëm ju mag gi borom xam xam bu for bi di mam khalifa ñass dootu jigen waye nak ba legi daf na taxalus waye leragut baraatu istidlal ba mu ngay feñe ci min nuri ci kullu badrin yabdu kasam si sawaji mune nak taxal na lum taxal ci sama bir xol bi la taxal nganji guy tak ta dootul fay motax mam khalifa dan na wax ne man duma febar de waye duma wer ñu ne ko lutax do febar do wer mu ne leer ak yunus yalla muhammad fu muy tollu mu ngay lak sama xol bi kon man duma febar lak gogu muy lak mom lay yegge mitit wi kon man duma wer motax mu ne man duma febar te duma wer moy la dalon til rek til lula febar mune beug sump lulay wer mune beug sump kon ko bu baye til ak sump rek waye mam khalifa ñasit ke bu baye ko yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mam khalifa neena yen ñi nga xamne faqad suqitu rahiqan señ mi li ñi tuddé ulama wa balaqi tuddé tibaq lu jafé la tibaq moy nga jël ñaari kaliba yo xamné dañoo bokku jinsiya dañoo bokku xéet way bokku ñu jamono ñaari baat yu bokku xéet te bokku ñu jamono nga teggandor leen ci benn barab ba ñepp xam ku nekk lañ ci bëgg wax koku lañu tuddi tibaq du borom xam xam yépp ko man dé def ko ci wizard ni rek yombut waxuma la nga def ko ci biir way mam khalifa daf ne mushirtu ukhdu wa umshi digenti umshi a ukhdu tibakh la digenti xey angontu bo xeye ci tole lay def liggey bo gonta ci tole lay def liggey ñom ñaar ño bokku luñu taxawé mais bokku ñu jamono ki xey la ki ngol la way ño bokku liñu def ku moy tibakh mune mushirtu ukhdu wa umshi fuhu bi khayri rijali man suma xeye suma gonté bul ma laaj luma nek man bëgg yëneent yalla muhammad rek sallallahu alayhi wasallam moy sama adina mam khalifa sa bëgg yëneent gi ni ñang la ci doflo ni ñang la ci wëddi ni ñang la ci def ne mu na wala usiqu li hasli fihi wala astu ubali falahuma len qarawluhuma len degluhuma len len neex lay wax man falahuma len man bëgg yëneent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam da'i wa shifai kon ñu comme degluuma len nak yen ñi nga xamne da ngeen di gëstu leer yen ñi nga xamne da ngeen di gëstu banex yen ñi nga xamne da ngeen di gëstu tar kep ku soxla tar yep yenente yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy borom man yusqilu sina minhu fi husnihi mutalali mutalal xam nga
amna ko xamne taram ba andut ak wegel amna ko xamne tar ba dafa and ak wegel mo dalan yonent yalla yusufa tar bi yalla ko joxon taram yonent yalla mo la ko amalon waye tar bi antone ak wegel mo taxone ndaw sa don ko sakku sariqa wala qadham bihi wa hamma biha aha yusuf nak limi nek dekk yonentu mujina dem ba xol bi jengna alquran ko wer bu ko alquran weru ton duñ ko xam waye ku mel ni nabi allah muhammad mo gonona refet yusuf fouf yonentu musda dem julli ci guerre genn leer ga topé ko ci jakki ja fek sayyidatuna aisha mu don ñew ci bir neeg bi bimi ñew pousse bi wad ci bir neeg bi mu jër lampe diko nit wër ba son gisut ko yonent na teul ci buntu ba rek leer ak jeuf yonent yalla muhammad frappé ci ko pousse bi di mel khati hay sa tok diko xol ba yag rek mu dor ko beuy nako man dal xamna ni sama njol mi deug deug ya rafet xamna de dal yow yalla musta bindu ko melni yow ta man dal dafa melni yalla bim lay bind xana daf la woxon ba nga ñew mu na la muhammad no bëgg mel defal tanki bi ni defal bakkan bi ni tunnel beut bi def ko ni ka annaka qulqta kama tashau yow dafa melni yalla bim lay bind daf la doon bind comme ni mu la nexé ta xolal yonuntu taram bi yeb moso gis ci sire moso gis ci tarikh fu yonuntu moso traverser ci mbedd jigen dogalé ko genn jigen ni musko ñëmé jigen ju seen yonuntu le teul nga daw gis nga nak tar bobu heyba bobu nu yalla defalon ko mom la yalla defal muqaddami tijaniya xam ngeen ne tariqa bi ñu nek kep ko mosa mo yalla do ci am ijaza tariqa sheikh tijani bi radiyallahu anhu bi ñu nek bepp goor gu ci mosa mo yalla ak jigen do ci am ijaza hey bëgg yalla defal yoonte yalla muhammad ah al waladu sirru abihi sirru bi yalla defal yoonte yalla muhammad ci heyba mom la defal sayyidi ahmad tijani sharif radiyallahu anhu motax ko deg ñu ne amna ijaza ci tariqa bi rek man bo la nexé kitabu watal ko def set na ci njaalo musuko def waye bes bu la yalla natto nga def ko bo hebo tub jundé yoon bo hebo jang fanweri kamil bo hebo makka nga aji ko fuk yoon ak jurum ijaza bi ñu tuddé itla ci tariqatu tijaniya do ko am parce que ijaza bi borom duñ ko joxé ci yama neex borom tariqa bi moy joxal ku ko neex ijaza qul sahnun rayna jurom ñeen fukki nit ak jurom ñeent ray nit waye musul togo bakkar njaalo waye mujina tuub bañ saxuna tijani def ko khalifa ci dudup ta rayna jurom ñeen fukki nit ak jurom ñeent kon bakkaram njaalo dafa nek lu doy wart nit ñi bayuñ ci xel jamono ji dafa dem ba feñ ba nit ñi mootuñ ko neub sahara al fasad fil barr wal bahr lab bima kasab aydin nas mbokk yi lolou nañ ci baye xel lu doy war la jamono ji dafa yomb jamono ji dafa tasaro jamono ji dafa melni dafa dagan da ngay gis ku dem defiko ba pare ñew diko bakko diko ndamo te yonentu neena hon nak isa fa'alu fa'isatan ahli nuha fasad fihim al awjah wal asqam lan takun fi aslafihim su ngeen deme ba li ngeen di def ci ñaawtif neubatu len ko amatu len ci kersa mais da nga ne tok diko waxtane yalla xirtel ci yeen febar yu ngeen xamul mag ni dañu xamul sida cancer nak hemorrhoid nak yoy yam mag ni dañ ko xamul ñun fu ne da ngay deg tok ci radio bi di deg lu ben serigne mu nan man day lim yow febar yi lire sax yow doko xam do xam febar yi fan la dekk sax ak fan lay wara nek ci ni sax yow doko xam yoy yep nak liñu ko andil moy njaalo gu bari gi ñu nekké nañ ko bayyi Allahu akbar
nit ñi fi mu ne ni seen moy yalla gi fi ne ci bir suñu yek bir mbokk yi lañ koy def motax suuf ci dangoto lo bay du bax wallahi la li may wax xam ngeen ko dajé nak nit ñu né day bañ bi ci digg bi mané bi ci digg bi moy lan ñu né moy tracé gi xamna da fay wax ak ndaw ci nak bo dem moy rek nga jël ci bo dem ba ci tol ba rek nga contre tracé ba ci tracé gi ci digg bi rek nga top ko ndek borom kër ga ngui dégg jitu ko fa ak njur ak dabali mu fekk ko fu mu duma ko bay mi bëgg dé mu ñitt ci rek di bañ bi ci digg tracé bi ci digg bi dal kenn ko wax kon yuyulé motax ñun dara fu ne mënu ñu mussel bu ñu xamoo gor gor lu ci sopp yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñun jamono ji ñu nek moy jamono ji gëna bon aqbahu samani la maam khalifa wax aqbahu moy afhalu tafdil mo gëna hit ci jamono yi xam nga bon xamna waye gëna bon ci jamono ji ngay fekk nit kuy wax ak nit nako da nga xamne da ngay jaay bon waye da nga xamne mala gëna bon ci jamono ji ngay fekk kuy wax ak nit nako da ngay jox jaay dof waye da nga xamne mala gëna dof ci jamono ji ngay fekk nit mu naan da nga xamne da ngay jaay rew waye da nga xamne mala gëna rew ñett yi ngoy jaay yeb ben baxu ci dof rew ak bon bu ci am jëriñ ben amu ci jëriñ te yoy rek lañuy jaayante ñun fimne way way bu la nit ki jaayem bon jaay ko mbax yonent na la nit ki bu la xagne may ko bu la doge jokk ko bu la rombe du lu nuyu bako rombe nuyu ko way ah lay dana xamne mak mom la mu ngok mune motax cheikh tidiane tan ci muqaddamam yi jeggele ak jellele bo gisee ko melni abdou qadir jilani xam nga yalla nattoxon nako soxna so doy war abdou qadir jilani bu gamu xam jotan comme ni bu talibi yi toge mom da fay naw di wur talibi talibi yeb yebu bu ñib se ci kër gi soxna se nako cim ñak fayda nga jigen ju bonte day defé nonu oya ñak fayda xam nga len lay bakko lu may naw ci jaw ji nga xamne picci yang koy def abdou qadir jilani ne ya khas xamatu lu may def yalla na toko nak mudun ko muñ lu ko soxna ci def ci lewaré mu muñ ko ba bes nak yalla nat ko nak soxna ci genn adina biñ ko dencé muñ bi ci ne alhamdullilahi rabbil alamin man mom fi la koy xemalé jigen mom si fini fi la koy xemalé li kay lima daj doyna sekk waye ci maqama bu ndan yi di dem diwan di fekk gaay mu teud ba guddi demut ñaare lu guddi ga ñew demut ñete lu guddi ga ñew demut muna yakel ko sus lu xew mu japp ko ba sel julli ñaan yalla da ay istikharam teud mu gis ne ñetti wali yim nan and ak ñi dem romb ko mu ngi teude nelaw ñina ki di suñu wajjem muna suñu wajji la di muna nen dem ñu bako fa bam ne ñetti yoon mu teyele nak nalé waw dem gi luko waral ñak dem gi luko waral ñu ne ko da nga xamone soxna su doyon war mu dan la lor lor yu metti nga dan ko muñ ngir yalla muñ nga ka dan muñ ngir yalla mo la yalla dan yegge legge nak xamato ko muñe nga tok nak legge mo tax yegato mu ne wa bu suba jam ñu baye bu suba re abdou khadir jilani wa ko dem ci bar ba ne dama bëgg ngeen sétal ma jigen ji fi gëna bon gën fe doy war ñen may mako soxna ñina a lutax mo ne dama bëgg digeen di may door di ma wéx di magaj ngir ma mëna yek ci maqama ya gëna kawé motax li sëriñ bi wax lay dëggal rek pour nga mëna yek ci maqamatul qutbaniyya faaw nga mëna jëlale mëna jéggelé waye kuy fayu man tay ben maqam Ibrahim ad-Dasuqi dafa amone ben talibem bu mu jangalo hafwan ibrahim rayahila bo demé téré bi ñu tuddé kasul umma an jamil umma li malay wax ma nga ca mu jangal talibé bi yewi ko talibé bi dem momitam sampu daara di jangalé waye talibé bi ko gëna soxor sëriñ la bo xamné kenn gënu ko soxor yalla nat ko na mu am ben talibé bo xamné moy bëkk neegam diko dawal lu deug deug becc biim démé ba fébar mu xogni ko gëna jégué dénk leen na leen suma déy bu ma sëriñ bi jullé bim génné adina sëriñ bi sol daraaja ñew taxaw ci kanam kenn ci njaboot gi waxu ñew ba ci sëriñ bi nako bay nak waxon na né bu ko taxawé
serigne bahit mandu dal di delu gannaaw ñu sét kenn kañ yap ne mo gëna xoyom bu ci dëkk ba mom la serigne bi battalé won na ko julé bim ko julé ñu dem denc ci ko ba ñibisi mbolo mi ñepp gi lajanté lu xew ba ki ne bu ko serigne bi julé lu xew bu doon jamono julé ñu def ko ka ñepp diko waxé ndekete amna kum ko yotal ne ko serigne bi dal dama sétlu ne bima nexé ci mom di jang ba ni ma béré sama daar sétlu na ne serigne bi ku ko mosa togn fayuna di jéggalé serigne bi ku ko hokku mu xori la boko défé mu def la ma xamné nak ko xamné mom kenn duko ñaan ñek ba may la té jullé niw ñaan intervention la ñaan ñek ci yalla la mom kenn mosu ko ñaan ñek ba may la ko mom su doxé sama digënté yalla dima ñaanal ñek yalla duma may li rek tax mëna bu mo julé motax djéggelé ak djélélé ci diiné ji la bokk way ci tariikha bi la bokk jikko joju nak mom lañuy royé ci yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sétal yoonentu mbax gek tarbek jëf yéré yi bi def yépp alquran tagul ko ci dara jikko rek la ko taggé waxul ko ya fi gëna rafet waxul ko ya fi gëna taru waxul ko ya fi gëna bax waye daf nako ya fi gëna rafet jikko motax nit bu la rawé ci jikko do dog dab bo hebo gën fi rafet yéré ya fi gëna hiss bo hebo di war kat kat ya fi gëna hiss bo hebo di yéwo ci r plus 4 ya fi gëna hiss nit bu jikko ñaawé leppam yaqul motax ben wuli yalla dafa matu dajel talibé yi mu ñew mu ne ko demal ci gitt ga nga japp xarma fa gëna duuf nga ray ko andil ma la ci gëna bax talibé bi dem japp kuyam gitt ga ray ko dag xol bi andil ko goor gi tamit wax ko dara jël xol bi def lam ci bëgg def ci suba ga mu ne ko délé watal ci gitt ga nga sétat ba ci gëna ray nga ray ko andil ma la ci gëna bot mu dem rayat ko rayat benen xotti ko indi ak xol ba bour bi nako waw man damay bëgg jommem dembu ma laaj li gëna bax nga andil ma xol tay ma laaj li gëna bon nga andil ma xol mu ne ko xana jangu hadith yunus yalla muhammad bi mu waxone inna fil jasadi mudqatun isa saluhat saluhat jasadu kullu wa isa fasada fasada jasadu kullu alla wa hiya al qalb makarimul akhlaq guj nak yunus yalla muhammad takay xon ñun ñi lo rek la wala roy lu gamo gi neex neex ñu way lek yap yi lek tabarakallah nan ci boisson yi lek ci pom yi ba lepp neex ñu way tasaro ta ñaxante wu denkante wu ci yalla dañuy naxante su baba gamo hun dañuy naxante ndax ku nek bofa man nga ko defé sa kër rek yenen tan nak mo ne balliqu anni walaw ahya jotalel len ma donte ben aya la ñun nak hadith bobu duñ ko xam mukk ñu ci barab bi mu gatt mu neew danañ joxe ben muhlaaza ak luñ tag yenen yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam tak tag yi reey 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 dañ ko joxe walé muy message defuñ ko ngir dara ño fi gëna tilim defuñ ko ngir dara ño fi gëna hees defuñ fa ngir dara ño fi gëna doy war waye ñun la yalla natto ñu yëkëti micro bi tek ko ci loxo donte yeewuñ ko natula señadi nak neena micro boko xalbo mu jox la micro micro nak day ray motax micro buñ la ko joxe waxal li nga xam bu jexé nga noppé émission bañ bama ñëk def ci radio radio bi da tak rek mu ne ma kay dem ci radio ba nga waxtaan man ko señ bi suma déwé lumay wax mu ne ma so démé nga wax li nga xam nga man ci ñangalé mu gatt la ni way ak jari bo demé waxal li nga xam nga mandu ci ñun ñëpp liñu sonal moy wax luñu xamul rek bañes radi Allah xana da na wax ne man ñaari Sénégal rek la koy dégg mu jaaxal ma jant bi sonna dé way timis jotagut féké xumako dé way xamna nim démé ñun da lañ koy wax dé han bari na dé féké xumako dé way xamna nim démé wala yoyu bañate dan nako wax radi Allah wanu neena ñaar yoy liko gëna jaxal ci Sénégal ci la bok nga dé tok ci jakké ja jënté bi sox nga gis kuy nir montor bi rek
nga ne ko la xew mu ne tim ci jota gud de te jant bi sonaw yag kon lolou itam nañ ci baye xel di wax deug ta ngir yalla rek tax mu melni wax ci lu gëna sori day indi wat lenen liñ ci wax ni mu gatt mu gudd mu gatt suñ ko déggé jariño ko doyna suñ ko déggut jariño wuñ ko hopp na di kon ñun fofu lañu yëkëté suñ kaddu bayé ko fofu dañu ñëmu ta ñak wax way ko non duñu wax wallahi ko non duñu wax suñu ñëmona ñak wax yalla xamna duñu wax ndax fi ñun dong lañ fi talibé leen fi wala talibé talibé leen fi fi bëgguñ sax difi yëkëti kaddu bëgguñ ko wallahi bëgguñ ko fi da suñu señon dañuy ñëw ni talibé def ñu def ko rek ñew bokku ci baasi xëc bu mu dëgeer rek ñu samp bu gaay ke ñu joxé réré dañu réré rek daldi sëriñ ci daldi ñaan ñu daldi yéé ko kon fofu lañu daldi tënké kaddu yi di wax né in uridu ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu